xamantene mom mo xew mais dawda amna ben affaire bu am setal li xew ni mu teud rek xam nga gay demal ba ci kanam senem xel dogo dem fi farba ñu régler lool parce que até bor fay dor fayu dina la wax man deg deg la ci am rek ci ci histoire mom xamna ne lepp amna mais suma dégué ñu naan même TFM li ñu def ils sont irresponsables buñu mané bay nit muy wax bay artu lebu yi di len ëkku fi ñew tuglori mën nañu wacc sé loolu buñ ko jëm non fi mam ab xex leen bayyi fi so sey lañ fi fekk door leen mata leen tan fele man mi muy wax lolu may graphique ber gi au conseil bi fi nekk di eumbe 121 village yep may président mais xara xara parce que daud est ce que rew mi dañ ko wara yax defé nga né tay gi bu fouta doon joge fouta di ñew fi buñ la ñew ñun duñ préparé est ce que su boba lolu moy réru sénégal ngeen do non yeen am teranga ñu am no def ni xam nga né man maîtrise su tuul lolu ak lebu est ce que xam nga né maîtrise fi nek du jeex amna lo xamantene nak ku koy o na nga sét li ngay o ma ngi dégg sax même farba sengo farba ngom farba sengor dama bal parce que tuba mo bëgg yow farba sengor farba ngor dama joom né farba sengor farba sengor ku bax ku mo ma sa fekk sax ci action muy kërok bi nga xamantene mairie wakam dañ leen bëgg défaral benen lycée bi nek valeur 200 et quelques millions ñukay refuser di ko jema pour yobu ko fele ci BDN bi man nak fur man dama gis ne ab maire bu amé lycée naka bayyi ci biir dëkk bi loolu la doon ñafé ba yàlla def na loolu taxaw tay gi waxtaan na ses mais tay moom Farba Ngom xam nga amoon na fii problème ci ginnaaw suñu terrain bii ci ginnaaw ci terrain buñ fa jog mais moom ci boppam kiwul mais Mamboy Diao xam nañu lu ma ci def ak ñoom seen équipe boobu yépp am nañ ay këyit nag xam nga lu sa gendarmerie def gendarmerie téye na si Papa Ndoye suma rakka ak suma benn garbaat kenn ko si nekk yaa ngi ak say jabar ak ay ñeenti doom juróomi doom nit ñaari nit suñu amee problème lii jaadu mooy dañuy atte tegu ci yoon xam nga lu ñu fa def ñoo seulement ñoo ñu fi fekk leen fa non affaire bi nañ ko arranger jan nañ ko arranger jan ñu dem ñu waxtaan gendarmerie ba ñoo ñu dem gendarmerie ñu ne non dañ leen di arrêter loolu mooy lan loolu règlement la xam nga boo gisee sénégalais di xeeb règlement bi fi nekk dégâts yu mel noonu moo si bari kay bi nga xamantene loolu am na Farba Ngom si boppam man toog naa moom waxtaan ak moom parce que nag booba dama ko gisee président Macky Sall waxuma toowuma pourtant ku nekk xam ne Jarraf du delloo ay loxo mais dama nit ku ne nit ngi koy ruuse dégâts sa nekk ba gendarmerie ñëw teg ñaari ay camion si buntu terrain bi di surveiller terrain bi ñu koy liggéey fu ma sa gis loolu ñaari nit am problème ñun ñoo moom Farba war a mën a tax gendarmerie ñëw ba fii di fi gaare ay oto ba ma ne nañuy def dëgg jóge foofu ñuy yor témiñam ku nekk di wax fu ne heureusement tribunal ñoo yor programme bi di ko dawal teg ko si yoon nga ñëwaat fii si boor bii muy ndeeti problème conflit bi ngeen di gis fii si wakaam mu jëm ci affaire kii bi Auchan bi ñu ko siy tudd nga ñëwaat si lii président joxoon wakaam ne ay kii lañ ñu naan ñu ngi koy jaay ak jaayee ñu ko ak moo nekk si biir
moy demal sœur ba ak moy liggey li moy liggey lele ñuko ci wax xam nga farba nit la féré de que sénégalais la amna yo xamantene bo nek ci ngor dang koy éviter su fekkenté nit ñi dañ la nénu tam ci ciow nga am habitude bu fekkenté ki wax xamna de keur def la nangam nga jël jaraf ne ko jaraf ma di dama soxla ñu bokk to ko tan ma xam su ko defé ma mëna gis ñu né nangam nangam mais yoy yépp dañ koy mëñ wakam terrain yi da ngay gis lu né lañ ci gis